salaamaaleykum sama gars yi ziar naa leen dal leen ak jàmm ndax da nga bëgg a mise en jour sa WhatsApp GB soo duggee WhatsApp GB bu fekkee GB bi nii la mel nan ngay def da ngay bës 3 points yi soo bësee 3 points yi dina la andi li ñuy wax GB setting anglais la nga bës ko nga appuyer ko sa loxo soo ko appuyer dina andi benn menu bu def ay rangement léegi da nga bëgg a xam ba xam version bi ban version la da ngay bës about to bi ngay bës soo bësee foofu ci kaw da nga gis ñu def GB Pro V17.20 mi ngi ci kaw voilà léegi nag bu fekkee mise en jour na ba pare bu fekkee gis nga ne mi ngi version bi foofu noonu ba tey léegi bëgg nga kaa mise en jour nan ngay defaat da ngay ñëwaat fii ci kaw boo ñëwee fii ñu bind web danger mooy fii nga bës ko soo ko bësee da nga gis benn flèche ci suuf nga bës ko mooy fii nga appuyer ko soo ko appuyer dina la yóbbu lu ma ne saaru benn site internet léegi nga xaar tuuti boo xaaree tuuti après nga ñëw fii da ngay wàcc da ngay appuyer sa loxo wàcc boo wàccee ba gis nii bu fekkee version bi yaa ngi seetlu ne version mi ngi 17.20 ba tey mën ngaa bàyyi noonu mën ngaa génn su fekkee gis nga ne nag changé na da ngay ñëw bés meeru link bi mooy fi def direct download ak meeru link maanaam foofu noonu foofu ngay appuyer pour nga mën koo télécharger waaw soo ko télécharger nag après nga bës lu bula lii nii bu fekkee version bi changé na bu fekkee ba nga xam ba xam fan la minute yi toll bësal 3 comme tey sa connexion bu neexee nga bës wala nga wàccee sa barre de rideau nga xam ba xam ñaata minute la après nga mën koo télécharger yaa ngeen jëf